asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk ñu bëgg ngeen seetaan vidéo bi ba noppi ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi. dégg nañ fa waylu lil musallin xura nga ca safara ñeel na jullikat yi alxuraan na ko wax du man yàlla nag fu mu toog ne lii ku ko def mën nga cee dugg safara ñi koy def danaa leen wax ne ku ko bawut dugg safara julli nañ ko bax maa ko wax xamul njëriñ parce que defarul jikko yi julli defarul xol yi defarul jëf yi kër yaa ngee tas sëy yaa ngee tas ndey ak baay jubootut baay ak doom mënatuñoo ànd ndey ak doom mënatuñoo ànd fu nit ñi jëm fan dëkk boo dem jullee jàkkaa nga fa moo am te soo wirifee seen xol yi dara baaxul lu muy jëriñ lan réew mi ñaata jàkkaa ñaata jumaa fi am nit ñi dëggante bon dëggante. mbokk yi ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo mu am ay kàddu yoo xam ne yii ñi gàtt xel sax mën nañu ne jarul tontu ndax mbir soo ko mënta féetale ci réewande mënoo koo féetale ci ndof mënoo koo féetale ci jëfandikoo lu jaxase sam xel daanaka da nga naan kon du jara tontu waaye jàpp naa ne nag wareef la ci képp koo xam ne kii suñu borom yenkewel na la as lëf ci xam-xam soo déggee lu mel nii nga àddu ca ndax ñàkkul da nga mën a rammu ab jaam boo xam ne bii kii mënoon na koo fëkk yóbbu ko ci ay caaxaan ndax dégg ngeen ñooñu di fecta sooka daanu ci ginnaaw waroon na leen a xamal ne kon ndake yoo ku mel ni am nañu ko gëm am nañu ko topp bu ñu ko weddiwul ñëpp àndandoo noppi ci day doon farata fardul ayni lay doon ci ñëpp fardul ayni mooy lan loo xam ne suñu borom nag mën nañ cee topp nag ñun ñëpp kenn par kenn su ëllëgee mu laaj ñu ko moom li mu nekk la bëgg a naatal li mu nekk la bëgg a daganal mooy lan bàyyi julli loolu képp mooy problème am fondamental bàyyi julli bàyyi woor bàyyi lislaam loolu mooy yitteem ndax dara rey lislaam ñoru ko ñi ko jaboote nag ñi nga xam ni ñoom lay tudd léeg-léeg mu askanoo fa ñoom bu ñu melul na moom war nañoo àddu ci lii dégager seen responsabilité li nga xam ne nag moom lay wax ci alquran saar woowu akam yomb ci nit mën koo dégg moom dafa dem ci safaanu la saar wa doon bëgg a wax mu wax ko la safaanu moom la wax la saar wa taxoon a jóg loola la fa ne ñukk dem ca safaan ba di ko jéem a daganal fa waylul lil musallin yàlla yemu fa yàlla yemul foofu kii doo mën ne wax ne naafeq la doo mën ne jaahil la doo mën ne ku réew la doo mën ne ku jaxasem xelam la parce que nag lu mu gàtt-gàtt war naa xam ni saar wi aaye boobu am na lu ci lu ko jiitu am na lu ca topp fa waylun lil musallin yàlla dafa ne waylun duma fi nekk di ko firi bari na lu ci boroom xam-xam yi wax nee ñu xur la ca biir safara ñii ne mooy musiba mbàbba kumba ci waxin wolof nee na ñeel na ña nga xam ne ñooy julli suñu boroom yamu fa ndax yàlla mi santaane julli xanaa moos du rëbb jullikat ya yàlla ne suñu boroom tabaraka suñu boroom moon daldi ne fa waylu lil musallin mu ne ñan ci jullit ñan ci jullikat ya ndax jullikat yëpp yàlla ne déedéet allazina hum an salaatihim saahun mooy ña nga xam ne ñii dañoo amuk càggante ci seen julli sahwu baatu sahwu boobu miin ngeen ko mooy lan jamaj mooy di julli xaw a defuk càggante ba julli ñeenti ràkka wala nga waroon a toog wala nga waroon a tari ci kaw biral wala nga waroon a yaru loolu mooy sahwu ci wàllu fiq waaye sahwu dina tekki càggante imaam yi boroom xam-xam yi dañu ne as sahwu
an salaat huwa al ghafla anha wa tahaawunu bi sha'niha wa laysa al muraadu tarkuha li anna tarkaha kufrun. mu ne càggante ci julli bu ñu koy wax mooy ki nga xam ni kii masalan waxtu julli dafa jot mu ne ci leneen wala waxtu julli jot ak julli na nga xam ne noonu lañ ko war a defew ko mu paraxee julli ga wala doyadal julli ga wala mu def ca defin woo xam ne daal ca julli ga joxul julli xàqam kooku la ñuy wax saahuun ca lay bokk kooku ca saahuun la bokk. loolu nag bokkul ak bàyyi bi nee ñu bàyyi bi moom mu jarradu kufri la mooy kéeféer nga nekk dugg nga ci biir kéeféer kon bokkul ak loolu muy wax moom dafa ne ci kéeféer bëgg ko daganal moo tax muy jéem a doyadal julli ci façon bii muy wax. li wérte wóor daal mooy aaya alquran boobu ak ya ko topp la ci suñu borom jublu woon mooy yàlla waxul sax waxi ki nga xam ni kii moom dafa sàggane dafa ñàkk julli kon moom kaaw moom yàlla waxatu ko moom. waylun doyul ci jëmmam jooju moom waylun bi ko yàlla di wax moom taxul muy wax ki dul julli yàlla tudd ko ci waylun jooju muy wax déedéet yàlla ki sàggane julli doyadal julli tardeel julli ñàkkal julli fayda kooku la yàlla di wax kon moom bokkul ci waylun ji leneen la koy xaar lu dul waylun la koy xaar bés bu ca àggee dana xam ne lépp dëgg la. bu ko defee bokk yi ñu dolliwaat loolu ci leeral ci mbir mi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.